coowal Fouta Tampi ay weer ci ginnaaw ku ñu naan Fatoumata Ndiaye moo génnoon di yàq président Macky Sall lu mel ni xeme dem ba ne Fouta Tampi di wane ne Fouta dañoo sonn yëguñu seen bopp ci réew mi di Sénégal ay jafe-jafe yu ñuy dund moom Fatoumata Ndiaye moomulee yekkoon na fi président Macky Sall lu mel ni xeme dal di koy dànkaafu ba noppi di ko wax ne ko tekkiwul dara ci réew mi ginnaaw bu ñu leen seetaanee ndax Fouta ay jafe-jafe yu ñuy dund moom mi waxoon wax jooju ba sénégalais yépp jëlaat moo boobule di Fouta Tampi moo jaay ngorom tey dem fekk ji président Macky Sall bu ñu sukkandikoo ci ab source bu leer moom dem na fekk ji président Macky Sall ci palais de la République fa la ko recevoir ay kàddu yu mu yëkkatiwaat sénégalais yi di ko ŋàññi di ko wax gëmul dara xaalis rek la gëm mu wax ne bu fekkee ne la mu bëggoon ci jamono ja muy wax Fouta Tampi amul satisfaction à 100% jamono ji mu ngi ci 70% les firndeel rek ne moom dal dinay changé camp ba mu nekkoon dem fekk ji président Macky Sall ngir ànd ak moom ak waa Fouta ci élection locale yi ñu dëkkmal ak élection présidentielle yu 2024